tëngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal bu leen fàtte di abonné di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz M TV ci seen acte du jour kii di Bayna Gueye di akub activiste bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias génnee démb daal di amal akub conférence de presse daal di tëkku gouvernement bu bees bu fi daal di nekk daal di wax que ne kenn mënta foqati mandat wu maire bu mu am foofee ca ville Dakar kookee di Bayna Gueye daal di nay amal akub jëf ngir ñu daal di jëlee kookee di Barthélémy Dias ci biir mairie ba nekk ca Dakar. si li ni mel kookee di Bayna Gueye ne buñ sukkandikoo ci code électoral ci article 277 ne foofee kookee di Barthélémy Dias ginnaaw bañ ko condamné définitivement ci coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante moom ak kookee di Ndiaga Diouf ne buñ sukkandikoo ci article boobee dinañ daal di révoquer mandat wu kookee di Barthélémy Dias ndax ne ci article boobee dañoo wax que ne akub maire wala bépp élu buñ la daal di condamné définitivement da ngay ñàkk sa mandat wu maire donc ne kookee di Barthélémy Dias article 277 bu code électoral wax na lu sabab ñu war koo jëlee ci mairie ba ca Dakar ne li ni mel moom moo sabab mu dem daal di seeti akub conseiller juridique ngir kookee daal di koy wax yoon bu mu war a aw ba daal di jouer rôle am ngir ñu daal di jëlee kookee di Barthélémy Dias ca mairie ba ca Dakar te ne kookee lu mu ko xelal loolee la dem daal di amal tey ndax ne rassemblé na document yi ñu ko wax yépp dem daal di déposer akub recours ca biir préfecture bu nekk ca Dakar ngir ñu daal di destituer mandat wu kookee di Barthélémy Dias ci fàttaliku rek kookee di Bayna Gueye kookee la Barthélémy Dias tooñoon tëj ko fii ginnaaw ba fi kookee di président Macky Sall nekkee woon président de la République. ginnaaw li ni mel kii di Seydou Gassama di njiital Amnesty International ci réew mi di Sénégal ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias di daan amal conférence de presse am bi démb daa waxoon que ne moom gëmul que ne garde du corps am boobee di Bassirou Diop dafa dee ci dee bu naturel moom lu mu gëm moom mooy que ne kookee di Bassirou Gueye ginnaaw ba ko police daan teg loxo ci réew mi di Sénégal si lañ ko dóoree woon dóor yu métti te ne ñàkk a faj dóor yu métti yooyee moom moo sabab kookee di Bassirou Gueye bokkoon ci garde du corps am yi daal di ñàkk bakkanam ne moom lu mu gëm moom mooy que ne kookee di Bassirou Gueye ca biir prison ba la dee waaye deewul ci biir hôpital buñ ko évacué woon. ginnaaw ba kookee di Barthélémy Dias yëkkatee kàddu yooyee nag kookee di Seydou Gassama daal dina koy feelu daal di joxe beneen version bu uteek bu kookee di Barthélémy Dias joxe woon ba muy amal conférence de presse am bi. si li ni mel kookee di Seydou Gassama ne ñoom xibaar yiñ jot te mu bàyyeekoo ci co-détenu yi nga xam ne ñoom ñoo bokkoon cellule ak kookee di Bassirou Diop ne ñooñee lu ñu leen xamaloon moom mooy que ne kookee di Bassirou Diop ginnaaw bañ leen jàppee daal di leen di tëj ci kaso bu foofee ca Saint-Louis ba tey dafa feebaroon te nee nag feebar boobee moom moo sabab kookee di Bassirou Diop daal di amal akub malaise te ci malaise boobee la jaaree daal di ñàkk bakkanam waaye tamit kookee di Seydou Gassama daal di nay wóyal ne ñi nga xam ne tamit ñoom ñoo bokkoon cellule ak kookee di Bassirou Diop dañoo waxoon que ne tamit garde pénitentiaire yi lu sabab kookee di Bassirou Diop daal di génn àdduna am na benn rôle buñ ci daal di jouer ndax ñoom ne garde du corps yi dañ doon négliger kookee di Bassirou Diop ginnaaw ba ko feebar bi sonalee woon lool ci biir kaso bi. ginnaaw li ni mel kii di Fadel Barro nekkoon ex njiitalu mouvement bi ñu dippee Y'en a marre yëkkati na ay kàddu daal di ŋàññ bu baax régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye kookee di Fadel Barro ne ci 8 mois yi nga xam ne régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye jot nañ koo am ci boppu réewu Sénégal ne ñoom ak régime kookee di président Macky Sall kiif ndax ne régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye lépp lu fi kookee di président Macky Sall di daan jéem ñoom ñoo ngi ci tànkam ndax ne
régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye ñoo ngi waaj a tëj groupe de presse bi ñu dippee Sen TV, di waaj a tëj rajo bi ñu dippee Zik FM, waaye tamit di waaj a tëj télévision boobee ñu dippee 7TV. ne li ni mel la fi kookee di président Macky Sall di daan jéem a amal te Sénégalais yi nangul luñ ko woon. waaye tamit ne régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye mi nga xam ne ñoom ñoo àndaloon na kookee di Barthélémy Dias ba daal di fexe kookee daal di falu maire ca ville ba ca Dakar en 2022 ne ñooñee en 2024 ñoo ngi fexe daal di foqati mandat wu maire boobee kookee di Barthélémy Dias nga xam ne dañ koo daal di fal au suffrage universel ci réew mi di Sénégal ne mandat boobee la ñooñee di jéem a foqati ci réew mi di Sénégal. donc ne doxinu kookee di président Macky Sall moom la régime bu bees bi nekk di doxee ci réew mi di Sénégal. waaye nag ne xanaa bu régime kookee di président Bassirou Diomaye Faye tëjee télé yi ba noppi daal di foqati mandat wu maire kookee di Barthélémy Dias dinañ daal di jublu ci liggéey bi nga xam ne moom la Sénégalais yi di leen di xaaree ne ñooñee ba tey liggéeyuñ fi dara lu dul ay combat politique nekkuñ di ko mënee. ginnaaw li ni mel la kookee di Clédor Sène di njiitalu mouvement bi ñu dippee Clair Vision yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci député yi nga xam ne am nañ seen mandat ba noppi te ne ñooñee bis buñ fi sampee haute cour de justice dinañ bokk ci député yi nga xam ne dinañ daal di lever seen immunité parlementaire ba noppi daal di leen di juger foofee ca biir assemblée nationale ci 15e législative bi. ne ci député yooyee ñu namm lever seen immunité parlementaire ba noppi daal di leen di juger ci réew mi di Sénégal ne ku ciy jiitu du kenn ku dut homme d'affaires boobee di Abdoulaye Sylla. ne kookee cité woon nañ ko ci 2 tonnes 700 kilogrammes d'or bi nga xam ne amoon na fi te mu daal di ci laale daal di ciy taxee. waaye nee nag kookee di Abdoulaye Sylla daal dinay laale ci dossier bu gën a diis te moom mooy 140 milliards yi nga xam ne kookee di président Macky Sall joxoon na ko ngir mu daal di assainir Diamniadio te ne xaalis boobee ba tey kenn gisu ko te assainissement wu foofee di Diamniadio dara amu fa. waaye tamit ne ku ci topp du kenn ku dut Amadou Ba mi nga xam ne aku fonctionnaire milliardaire la. ne kookee faaw ñu lever immunité parlementaire am mu daal di wax sénégalais yi fu mu jëlee milliards am yi. ne keneen ku ci topp du kenn ku dul Farba Ngom mi nga xam ne bépp luubal suuf ci régime kookee di président Macky Sall bokkoon na ci. waaye tamit ne yeneen ñaari député yu ci topp du kenn ku dul Moustapha Diop ak Mansour Faye ñi nga xam ne sunu 1000 milliards fonds Covid 19 bi dañ cee laale daal di ciy taqe. bokk si ñu ko doon détourné ci réew mi di Sénégal. donc ne ñooñee ñëpp dañoo war a lever seen immunité parlementaire daal di leen di juger ci haute cour de justice bi bis buñ ko fi sampee ci réew mi di Sénégal. lii lañ leen andiloon comme actualité ñu ngi leen di jox dig daje ci yeneen mbir incha allah.